internet yi encore une fois ñoo ngi nuyu bu baax a baax ñu ngi fii si stade Léopold Sédar Senghor ñu fekk fi nga xam ne nii moo nekk Chérifou kenn dootu ko présenté wax naa leen marqué na li nga xam ne moo nekk empreinte si musique sénégalaise ba fu mu toll nii gis nga ko tey lu mu def ci stade bi alors woy xale yi ñëpp topp ko bu baax a baax alors Chérifou ñu ngi lay nuyu bu baax a baax déjà. maa lay fay bro. maa ngi si jàmm. maa ngi jàmm tranquille waay. alors depuis Yorom Dërëm ba léegi gisaguñ ki nga xam ne moo nekk Chérifou. avant ça na nga gisee maanaam sa président tey fii si stade bi. ouais bon tranquille hein franchement mbégte bu yaatu vraiment gis naa public bi niñ ma accueillir et tout voilà donc loolu mbégte la voilà donc waaw mbégte. alors depuis Yorom Dërëm ba léegi Chérifou fan la toll maanaam si nga xam ne moo nekk projet yi. maa ngi dégg ay rumeurs je ne sais pas xaw ma ndax dama Sénégal naan est-ce que loolu dëgg la bu fekkee dëgg la dañuy neex lool muy Dio yow ak ki nga xam ne moo nekk Mia Guissé. ouais bon loolu yëpp ñu ngi ci parce que maa ngi préparé album boo xam ne donc dama demoon Paris depuis 2 mois 24 jours maa ngi woon ci loolu. donc bi ma génnee Yorom Dërëm bi rek après ci laa bougé bi ma ñëwee yàggul ça fait que 2 semaines nekkoon ci album bi moom lay préparé pour novembre prochain incha allah après album bi incha allah ñuy préparé benn tournée bu tudd pop-up tour voilà donc avant album bi nag ce 29 juin maa ngi États-Unis donc pour une tournée de 5 dates voilà après loolu nañ ñëw def album bi waaw featuring yi moom bari nañ quoi franchement featuring yi bari nañu donc comme Mia bi nga wax donc gars yi ñu ngi nekk di ci waxtaan di xul feeling yi parce que ñun ñëpp franchement ay artistes yu gëmante lañ yu filante lañ et tout ak yeneen featuring yoo xam ne dina ñëw ci album bi nekk surprise quoi ya alors est-ce que dafa am loo xam ne moom nga jàngoo li nga xam ne moo nekk France dafa fekk nga dem toog fa lu mat 2 mois daal di ñëwaat biir Sénégal est-ce que dafa am loo xam ne moo manque si musique Sénégal nga dem wuti non jàngi ma woon franchement jàngi ma woon dara dama demoon def ci sama album voilà donc dama am ay label yu may jobal yoo xam ne ay maison de production lay ñoom ñoo war a produire album Chérifou bi voilà loolu moo wundoon dem bi ma demoon focus woon ci album bi nekkoon di enregistrer morceaux yi voilà donc li nga xam ne dafa manqué ci musique sénégalaise bi nekkul ci biti fii la nekk. fii la nekk non fii la nekk Sénégal lañ koy rootee comme xam te album bi dina ko firndeel dina def lu doy waar dina orienté dina dénoncer dina sensibiliser dina jàngale. en parlant de dénonciation bu toll nii dañ gis ki nga xam ne moo nekk Jamra moo ngi dénoncé lu bari si nga xam ne moo nekk wàllu artistes yi si wàllu maanaam dañuy seen sunu image yu si am ak kàddu yi nga xam ne aussi génn nan nga ko gisee en tant qu'artiste. waaw en tant qu'artiste man sama gis-gis bariwu ci franchement parler parce que li waral loolu mooy dañuy dellu si waat un peu ci éducation bi un peu ci réalité yi nga xam ne peut-être ñoom ñoo waral ñuy taxaw yenn taxawaay yi parce que Sénégal dafa am loo xam ne moom la ñu baaxoo mais il faut tam ñu xam ne musique dafa am ay réalité comme xam nga gars yi li ñuy génne yëpp bu indi tendance dañuy coow waddu nañ ko comme xam nga Yorom Dërëm way naa ko
xam nga yëngalal fi sa loxo yi ne sa loxo mun na nekk sa lex mun na nekk sa dënn mun na nekk whatever tu vois non waaye nañ fi riba papa waaye nañ fi lu ne récemment maa ngi dégg di ko dégg musique démb moo gënoon sax grave musique tey waaw nañu bàyyi ñu tendance ñu jóg essayer génne musique sénégalaise parce que artiste bu leen menacé rek dañuy tënku te bu ñu tënkoo aussi na fi yéex a ñëw grave it na fi yéex a ñëw featuring yi am doole na fi yéex a ñëw nañ gars yi bàyyi ñu free dem ak seen ay sensation man ci loolu laa ci mën a wax quoi franchement alors da ngeen kii ku mel ni semaine naataango léegi sax dafa jógee muy ki nga xam ne moo nekk Vigie dund benn li nga xam ne ni Sénégal yi bëri ñu koy waxtaane la fekk tey ji mu dégg si kaw scène benn xale bu jigéen fekk ma daal di koy fóon yéen en tant que artiste yi yu bëri leen di daal na nga gisee ni mel loolu gisuma ko franchement ama nag dama xaw a déconnecté un peu par rapport ak réseau yi et tout quoi mais loolu cofeel la rek je pense que cofeel la donc suñu sisters yi suñu sœurs yi parfois da leen di comprendre ci émission yi ñu am xam naa ne Vigie moom en personne gisawu ko nu gaaw tu vois donc parce que des fois moom xaal bi da lay yóbbu dimension artistique bi public bi des fois mënuñu ko attan xaal boobu voilà donc cofeel daal lañ leen di delloo ñoom suñu fans yi ñoom suñu sœurs yi comprendre nga donc voilà mais image boobu gisaguma ko franchement ba mën a xam dayoo bi quoi voilà ça veut dire que da ko fóon mais après moom dafa mel ni image bi ko mag parce que si kaw maanaam scène bi nga xam ne moom fa nekkoon xawoon na maanaam seenam sax joxewu ko nu ko joxe woon ba découragé damay wax gars de corps bi donc Sénégal yi ba jóg si ne maanaam dañ ko war a wax parce que bu fekkoon ne maanaam jigéen nañ ko def kon coow dina am est-ce que des fois yéen si wàllu maanaam comme yéen ko comprendre est-ce que day am loolu la ñuy dund yéen ci scène yi moo gën a ndaw loolu la ñuy dund ci réseau yi loolu la ñuy dégg loolu la ñuy gis mais affaire bi main la da ngay xam lan moo waral c'est-à-dire public bi nekk ci xaal yooyu en fait tu vois non nga am dal Vigie jantal boy la moom mooy xaritu jeunes yi comprendre nga donc booy yëpp ñoo ko bëgg ñun ñëpp ñoo ko bëgg je pense que loolu bu wéetee ci xolam comprendre ne lii cofeel la dina ko jégal quoi man jégal naa ko sama part. merci beaucoup Gang gang merci. jaajëf même si nga xam moo nekk PNJ ñu yore li nga xam moo nekk wàllu animation bi alors fii ji ñu ngi nuyu bu baax a baax. waaw waa Télé Sénégal maa ngi leen di nuyu Pi mu ngi leen di nuyu Ji mu ngi leen di nuyu. mu jox la PNJ. waaw déjà di féliciter bien sûr les organisateurs de l'événement parce que événement là PNJ récemment il y a quelques années on a inauguré bien sûr le stade Abdoulaye Wade donc tey ñu nañu inauguration Léopold Sédar Senghor New Look parce que ku xam Léopold Sédar Senghor xam ne dafa nekkoon en travaux tey c'est la première fois public bi ñëwaat fi c'est la première fois ay athlètes ñëwaat fi ñu nañu PNJ on a besoin d'animation. Donc tout ce qui est musique yéen a koy gérer en complicité avec les artistes c'est la raison pour laquelle tey comme ni ñu ko defee woon ak Abdoulaye Wade ñëw tamit def ko fi ak Léopold Sédar Senghor. alors c'est quoi le secret à chaque fois événement yu mag yëpp PNJ la ñuy woo lan mooy secret. Ah ben y a pas de secret hein. Donc le secret comme on a l'habitude de le dire c'est every time de travail donc voilà secret moom job la rek quoi comme tey nii avant may ñëw donc j'ai veillé presque ba 5 heures du matin pour faire plaisir à tout ce monde si war a ñëw et tout les nationalités les nationalités ñëpp bëggal leen quoi donc tu vois job la quoi job la boo xamante ne job alors am nga xam-xam wàllu musique donc wax ngeen ko léegi yéen a lépp li nga xam moo nekk artistes yi maanaam benn benn boo xam dafa am soo leen trop waaye jàpp leen son le fait que tey jii ñu génnee benn son Sénégal daal seen kàddu yoo xam ne ñoo siy wax seen solo yi ah nga gis seen bopp. waaw bon xam nga artiste bon man li ma mën a wax mooy artiste la donc tey artiste bu nekk su génnee gàllem day dem pour jouer benn concert wala jouer benn soirée tu vois donc concert boobu muy dem wala soirée boobu muy dem loolu rek moo tax mu sol yëre boobu wala mu génnee son boobu. Ce qu'il porte chez lui nekkul loolu lay sol quand il fait ses spectacles donc bëgg naa tamit gars yi dawal compréhension boobu si domaine u artistes yi parce que tey mun naa dem France ma ne France su ma fay dem il faut ma yóbbu par exemple sama culture africaine pour gondi leen pour wan leen ne man je suis un africain tey tamit su ma nekkee Sénégal am naa 5 yëre loolu la ma xool si yëre yi man yëre moom ma si gën a gondi ma sol ko mais si domaine u artistique bi rek la yem donc gars yi nañu jégal artistes yi quoi mais il faut pas être dur avec les artistes sinon finalement on aura à montrer aux gens on aura day doon affaire yi voilà dafa war a naturel dafa mel ni footballeur bi rek soo ñëwee nga ne ko non fii waroo fi jóge fii rek nga war a yem latéral nga yemal poste latéral léeg-léeg latéral day dem dugali nañ bàyyi gars yi free di tukki voilà donc si la tout dit hein voilà donc concernant
voilà gars yi yow la wax yaa fi ne. nga ne Sane. Sénégal xam naa ne temps yi moom si benn vidéo boobu daal mooy benn concert benn xale bi di ñëw musico bu toll nii Sénégal yi bëri ñu wax ñu naan si jóg alors da ngay gisee maanaam waaw Vigy léegi rek ba mu doon ñëw sànq avant muy joué wax na ma ko mu ne waaw mais puis fekk nii laa koy wax dama ko jox loxo mais puis léegi moom accolade sax dama koy bañ entre copains sax accolade dama koy bañ tu vois donc mais erreur la woon rek boo xamante ne benn fan si def na ko dañ ko koy jéggal quoi tu vois am na gars yi naan non su fekkoon ne contraire bi la day gën a garaaw par exemple su fekkoon ne jigéen mooy artiste bi benn góor ñëw seex ko xam nga day garaaw. maanaam vidéo ñëw waay public bi ñëppay wax te plainte et tout tu vois attentat à la pudeur la tu vois lépp lañ naroon dégg mais heureusement ba yàlla def mais man dama laaj maire moo ko seex wala xale la xale bi ah xale bi la